أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخديمه صلوات تسليما كثيرا mbokki jullit yi ak fu ñu ma nekk ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaar yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di bàyyi xel di topp site bi di Timis TV sur YouTube ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaar ni nga xam ne noonu lañ leen ko diggee woon rek saa su ne ak waxtu ne ci weeru koor wi ñu indil leen waxtaanu koor ngeen ci baaxwaan rek Oustaz Ibrahima Tine tey jii nag ginnaaw bi nga xam ne waxtaane nañ koor ak njëriñ li ak fi nga xam ne fa la soqeekoo ndax farata la wala sunna la atte ji yooyu yëpp incha allah wax nañ ko ak yéen jombul déggante ngeen ak ñun ci loolu dégg nañ leen ci commentaire yi alhamdulilah yi nga xam ne jar naa jubbanti des nañ ko ñu mën a jubbanti yi nga xamante ni ñoo ko rafetlu alhamdulilah jaa ngeen jëf danañ ko gën a yokk bu baax te gën koo méngaleeg ni nga xam ne moom moo leen neex incha allah bu ko defee incha allah tey jii ñu wax nag njëriñu koor buñ ko waxee mel na ni lu yaatu la ci déggin lu yaatu la ci xam-xam ba mel na ni wax ko ci wenn weer sax du yomb waaye nag ci xam-xam ni nga xam ne loo ñu ko baaxee xam muy talxiis benn mbir tënk benn mbir gàttal lu guddoon tënk lu yaatu woon loolu xëy na ba mu amee léegi mën nañoo gis loo xamante ni mën nañ koo jàngat ci ay weer ay at ay semaine waaye ñu mën koo tënk ci benn waxtu incha allah boo defee buñ defee noonu ba noppi nag ab junj lay doon ci ñi nga xamante ni ñooy gistukati xam-xam yi ñooy borom xam-xam yi bu ko defee ñu mën a dem wéri ko wuuti ko fi nga xamante ni foofu la nekk incha allah ñu gis ne itam waxtaan ñu bëri dañ koy gën a bàyyi xel ci weeru koor donte war a sañ koo mën a bàyyi xel ci waxtu wu ne ak saa su ne waaye weeru koor de weer woo xamante ni weeru spécial la li nga xam ne moo ci nekk ci ay secret ci ay ngëneel ci ijaaba gi ci am moo tax xëy na jombul ñu bëree bëri di yittewoo mbir yu mel noonu tey ji nag ñu war leen a waxal li ñuy def ak weer wi yan njëriñ la am loolu yaakaar naa bu ñu ko waxee dina kii ñu bëree bëri bu fekkee ne njëriñ la dafa am yoo xam ne li arab di fawaidul axlaqiya yoo xam ne ci jikko la aju am yoo xamante ni fawaidul ijtimaiya yoo xam ne ci wàllu jëflante la aju ak fawaidu saxiya yoo xam ne ci wàllu wérgu yaram ci la aju ñetti njëriñ yooyu gis ngeen ne koor lu ci am solo la balaa ñu koy faram-fàccee ku ne ci ñun dina yëgg ne am na njëriñu li nga xam moo di ijtimaiya am na njëriñu li nga xamante ni mooy axlaaqiya sa jikko da koy yar tàggat roo bi génne lépp loo xamante ni lu méngoowutoon la ak li suñu borom subhanahu wa taala bëgg lu méngoowut ak lii ki nga xam mooy ngeen gi mi def lim digle woon waaye itam jëmale la ci loo xamante ni da ngay xeñtu di xool di yaakaar di bëgg di seey di nuur ci yi nga xamante ni mooy mbirum suñu borom subhanahu wa taala bu fekkoon ne yi nga xam ne mooy fawaidil axlaqiya mooy njëriñ yi nga xamante ni mooy njëriñu jikko ji ni muy tàggate nit ki ni muy yare nit ki ni muy éduquer nit ki dañuy gis ne bu njëkk ba mooy ta'widu ala sabri wa tahammul day tàggat nit ki ba mu mën a muñ xam ngeen ni mbokk yi xiif neexul mar moo ko gën a metti ci àddina waroon a xool fu la neex sañoo ko waroon a wax lu la neex sañoo ko waroon a déglu lu la neex sañoo ko waroon a dox am liberté dem fu la neex sañoo ko waroon a xalaat lu la neex sañoo ko waroon a bëgg lu la neex sañoo ko loolu yaakaar na nit ki nga xam moo tënku ci ñàkk mën a def yooyu nag yar na sa bopp yar na sa ruu yar na sa jëm yar na sa cër yi loolu lu am solo loo xamante ni ñu bëri sax ñu ngi woor waaye bare suñ ko ba xel baax a baax te mel na ni muñ day lu am solo ci lislaam a sabru nisful iman waaw mooy muñ xaaju ngëm la ngëm buñ ko doon xaaj muy ñaari xaaj dañu xam ne muñ mooy xaaj bu njëkk bi loolu yaakaar naa bu fekkee ne koor ñëw na nga mën a muñ yooyu yii ma wax yëpp bi ci gën a garaaw te mu naqare muñ mooy nga muñ xëy ba ngoon lekkoo dara xiif mu leer na xiif nga waaye sañoo lekk mar mu leer na mar nga waaye sañoo naan yooyu yaakaar naa yu jafe-jafe la ci loo xam ne kii la kon muñ loo gi mu lay muñ loolu yooyu nag day yar day tàggat saru loolu gis nañ ko ci bu baax a baax wata xamul ma nga yooyu yëpp nag lu metti da nga koy gàddu maanaam amul lenn loo ciy mbaslu wala nga koy kii ñen ñi rek ñooy xaw di naan tey tàng na wala tey xiif naa wala tey mar naa tey moom bopp bi day metti mën naa am ci tàmbalement bi la waaye buñ demee ba ci kii bi itam du tax mu ñàkk a woo lu metti du tax mu ñàkk a woo faaw rek mu jéem a sàmmante ba war li nga xam ne mooy weer wi loolu te da ngay gis ne ak muñ la waaye itam mën a gàddu muñ boobu lu ak nu metti a sabru inda sadamatul ula dañ koy wax
mooy nit ki moom muñ ca ba muy am njëriñ waaw muñ ca ba muy am njëriñ wasbiru wa saabiru ba mu yàgg mu ne inna laaha maa saabiriin kon am na fu mu teg li nga xam moo di muñ koor nag mooy ñëw muñ loola yooyu yëpp def la nga doon nit ku mën a muñ nit ku am sago nit ku am patience loolu day lu am solo ci nit nga xam yàgg nañ koo xiirtal nit yàgg nañ cee soñ nit yàgg nañ cee yar nit yàgg nañ cee tàggat nit muñ ba doo yàkkamte yooyu day yu am solo yoo xamante ni jombul xëy na dina kii beneen bi nga xam ne moo ji ni muy yaree du mooy at-ta'wid ala dabti nafsi wa tahakum fi nisaat shahwiya wa shaytaan mooy day tàggat nit ki gëmmaloo nit ki dalaloo bakkan bi nga moom sa bopp moom sa bakkan moom bànneex yi nga xamante ni bànneex am na jamono yoo xam ne bànneex moo lay moom sa bakkan moo lay moom moo lay conduire moo lay orienté moo lay teg fu ko neex li ko neex ngay def yooyu da ngay gis ne da ngay am dabtu nafs da ngay moom sa bakkan léegi au lieu bakkan bi ne moom la waaye yaa ko moom léegi loolu itam da ngay gis ne kii da ngay am loo tàmm itam loo aadawoo nga xam da ngay dem ba xiif moom yow ci waxtu wi nga waroon a lekk safatul mar moom boole ko ci say programme léegi loolu itam da ngay gis ne lu am solo la ci li nga xamante ni mooy kii day tax itam xëccoo yi nga doon xëccoo ci mbirum àddina wala wax yi nga doon wax ci mbirum àddina da ngay gis ne nit ki léegi mënatul koo wax ba wax ñu ma man damaa woor waaw da ngay gis koo xam ne da lay wax naka su dul noonu li nga faylante ko moom wala mu wóor la ci naka su dul noonu li nga faylante ko mais da ngay wax man damaa woor ana saim bu ñetti yoon loolu sax dañ ko santaane ci li nga xamante ni moo di kii seytaane yi itam ni nga xamante ni noonu lay mën a nit jaami yàlla yi xam nga seytaane da leen yitteew lool bëgg seen i mbir lool bëgg seen i yëngu lool bëgg seen yu baax ngir xam ko ba mën koo gàllankoor ba mën ko bañ a def bañ mën koo bañ a def waaye itam ñu nuur ci li nga xam ne moom la bëgg doomu aadama nuur ci li seytaane bëgg ndax moom yàlla daa woote mu woote xisbullaah wa xisbu seytaan loolu am la ughwiyannahum ajmain itam ba may inna ilaa ibadika salihin yooyu yëpp bu fekkee ne wax na ko moom gën yittewoo na mbiru jaam yi nu mu leen mën a gàllankoor rek yoon wi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala teg man dina ko def waaye nag bu ko yàlla ci bu fekkee ne yàlla da ko dimbalul ci weeru koor bu boobaa nit ki day moom boppam ni mu moone boppam moom bànneexam ni moom bànneexam moom addinaam mooy dunya ni mu moomee dunya itam day moomale seytaane bu seytaan di ko mën a daal ni nga xam noonu la ñuy tëjee seytaane ba du mën a def leen du mën a nit dara du mën a jax-jaxal nit non ne lay tële ci mbirum nit bu baax a baax yooyu gis nañ ne kii ne tarbiyatu ala taqwa waltizam bi maqdiri maanaam da ngay gis ne itam day yar nit ki ci ragal yàlla xam nga ragal yàlla nag weesuwul yow moom mënoon ngaa làqu def la neex te kenn du la gis te boo génnee bokk ak nit ñi rek ne man def naa ni ngeen def loolu waaye ragal gi nga ragal yàlla bàyyi gi nga xaw may moom nga bàyyi xel yàlla mu ngi lay gis innahu yasma'u yara wa yaraqib kulla waaw fa in lam takunu tarawnahu fa innahu yaraakum bu ngeen ko gisul mu ngi leen di gis yuraqibu ya'lam kulla shay'in wala alxabiru yooyu bi nga ko xamee da ngay xam ne nit ki kat mënta def lu ump yàlla comme mënoo def lu ump suñu borom subhanahu wa taala ci koor dañ koy gën a ragal bu baax a baax kon am na loo sañoon am na loo bëggoon am na loo mënoon waaye sañoo ko bëggoo ko doo ko def loolu yaakaar na mooy li kii xam naa ci ñaareelu waxtaan wi dinañ indi li nga xamante ni mooy njëriñ yi nga xamante ni mu aju ci njëriñu ijtimaa yi mooy jàppalante gi nekk ci diggante bi incha allah kon foofu lañ taxalu ci deuxième partie bi beneen bi incha allah des nañ ci mën a ñëw incha allah gën ko yaatal gën leen ko yokkal bu baax a baax mu nekkoon Oustaz Ibrahima Tine fii ci Timis TV in uridu ila islah ma sataatu wa ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu